ñu ñoo leen gën gëmuloo loolu waaye loo gën ni ñooñu itam gën ñu te comme gën a ñun tey ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal te ñooñu ay famille lañ yoo xam ne fexe nañ ba ñëpp respecté leen jox leen cër te ñoo ko lëggee ñëwul rek nii ci ñoom ñun tamit ñu bëgg loolu def ko suñu famille ñu ngi mel ne nit ku ne ci nit ku ne ci sa famille man ni ma mel ci famille Thiamé ci sant Diop rek famille Diobé ci sant Ndiaye nag ci famille Ndiaye ñu mel ko ci Dakar kenn ku ne boo jógee ci dëkk da nga li ngay jëkk a def mooy yeewu booy na rek da nga yeewu nit ku doon bu yeewoo da nga dindi ci yaram bi li nelaw ci nit nag li ca bët baax li ca kone jant mooy bépp wax dem toile sangu set niroog nit ñi sol yéen yu baax c'est pas bon bu baax pour mën a bokk société noonu individu bi ñu defee pour mën a bokk société bu ndaw noonu la ko famille bu mag bi defee pour mën a bokk famille bi gën a mag ci sant sànga suñu jëful yu mel nii ci Sénégal léegi ñu fàtte ni dootuñu bokk ci Sénégal dootuñu fi tekki dara dañuy fexe ba li fi famille yooyu mën a tudd te kenn woowu leen ñu ay famille mag Sénégal famille yu teel ci Sénégal te kenn woowu leen fii parce que du ñun waaye ñun tam du ñoom waaye ñun ak ñoom dama yaakaar ni kenn duñ sa borom ñun ñaar nag buñ ko bu ñëpp fonkee sa bopp ñun ñaar ñëpp ñu nekk ñaari famille yu baax wala ñun famille yëpp ñu nekk ay famille yu baax daal loolu nag formé nation bu baax ay doom yu baax doom bu baax benn Thiam Sambé Diop di sant Mbacke di sant Diouf ñëpp ñu dajee ci Sénégal loolu nag ñun ñoo koy def ñooy taxaw suñu famille wax mën a dundal famille dund ci naw nañ te xoolal ci ndax famille Thiam Sambé dañoo Sénégal famille bu fi gënoo Sénégal ñëpp bu fi gënoo ak bu mën a doon c'est vrai ñoom baax nañ man na ci yeneen famille ñun seen ay taal seen ay kii waaw waaye loolu wax na rek ñu baax rek noonu ñuy def ñu baax waaye gën na yàlla rek xam yàlla rek moo mën di fan bi nit kii nag moo gën kii mën naa yomb a xalaat yaakaar dana jàmbaar mën naa dégg dana def lu kenn deful ñëpp yaakaar ni kii nag mën na yomb te day man nga d'accord ak man mu yomb ci man ko dugal mu yomb waaye bu jëlee ko ni taal yëpp man maa fay doon ñu sant sax bu jëlee ñu sant si ñëpp maa fay aussi doon ñu sant sax bu jëlee ñu sant Mbacke ñëpp maa fay ba tey doon ñu sant sax yu baax dafay am gën gën këlee sàgg waaye yu baax am ci ñun gën bari ci ñoom ko sax gën ñëpp te bokk ci gan fan moo nekk amul sax kenn rek mu ko amul ñu ñun ma xam nga ko ginnaaw loolu dañu di d'accord ci loolu ni am nañ famille bu baax ñun dañ bokk ci sàggan dañuy wax ci suñu cosaan torop xamuñu na ñun def bi sëñ bi waxee léegi dama ne soo fañ doon wax moom foofu la ñun dañoo xam ne groupe lañ doon wax ak naan day doon ci xolof day yaakaar ni di leen jëriñ ñi seen la ñuy wax bu génne woon suñu maam ndax maam bi dañuy def ko ñaanal dafa ñaan bi nag ba mu tiit dag yi kii bu ñaanal sa noonu yi dañuy am yële mu ni ko na fi génn moom it mu def ñii def ñii faal parce que ñii faal bu fekkee nekk Sëriñ Tuubaa ngi dama koy wax toujours ma ni sa yaay yëpp dañuy yaakaar ka sant la ma ne li nga def mooy bu dee 100% foo nekk ci limaan ko nekk Sëriñ Tuubaa boo dee géwël nekk ci limaan géwël gën a siiw li ba rëy géwël gën a suñu Sénégal sax parce que sànq bi moo leen ko def moo leen fekk fuñ dem nekk ci limaan la sëñ daal suñu maam ci njëriñ rek ay daal lañ sax ba benn nit fekk ba njiit yi njëkk bu mag di fay jàngale alxuraan ñu bëri jàngee ko si ay mag jàngale sëñ Tuubaa jàngale ñu bëri mag ñi jàngale moom mu ñëw ba nekk sëriñ nee nañ ko li mu nekk ba mu paree jël beneen suuf dal ko ci suuf bi weexale ko sëñ bi ñaan ko xam nga weexale léegi nag comme moom ay mag la te ay doomam ay xale muy naan ko comme bañ ma weexale dama bëgg ñu bëgg ñu gis bu dem dëkk mooy sàkk tànn ci yoon sàkk 1 kilomètre bi sàkk
ci 3 kilomètres wala 4 ngi yegg si xam nga 3 kilomètres dañu ko la dox ak mag ak bu ànd ak ay xale dem fa dëkk loolu indi càggal sàmm ba mu fa gaañoo sax am na boobu ngi ci tur foofu wala di foofu dëkk wala ma ci bugg di recherche tàngal nit lañ lay def boo demee ci kër seet nit lañ lay yóbbu te nit boobu la yóbbu jóge na fa yàgg te dëkk gën yi mag ñi dañ ne doon ko fa jëlee boo xool moom nga daa xam na toog waaye mag laa génneel ma jël ko dinaa doon jënd ñi dem dañu leen doon yow sa buur bi ngeen mën a génnee donc maa ngi gën ndax ak lay baasi bu yàgg ñu ko de yàlla sax ba suul lañ ko mu ñu ba tey naa génne waaye ba algori ñi toog ndax génn Sénégal dañ ne kon ñaam nga dalul ca bàyyi ko wala ci doon kon loolu ba tey neex naa ne ndax nit nag ci famille dama ko wax day mel ne benn étage bu ñu taw kenn ci famille bi gënul sa morom comme ni ma waxee woon nii benn famille dañu ñu ko jël ñu benn famille benn benn mooy ci benn moom bu ñu taw gënul benn mooy bu nekk fondation suuf kenn mooy ko gënul mooy bu nekk suuf gënul ñu ci professeur yi ci université Sénégal di jàngal ay jom Sénégal te bi muy jàng Sénégal bi moom jàngal ba ñu Sénégal bi moom te mi ngi jàngal ay jom Sénégal su ko defoon rek jaay xam-xam beneen bi lu mel noonu kenn rek ñu naan ko dund bokk na la même chose ku defoon nag man daa naan Moodu bu dem France dem Italie dana ciy alal ñu ubbi entreprise bu ndaw employé yëpp Sénégal ñu ngi liggéey jëriñ loolu mooy boo ko fànn bu baax loolu nga war a cherché waaye waroon laaj ñu ko def rek lan laa réew mi sëñ bi man nga laaj daa ne nit ñi nan lañ koy man naa xam lu bëri wax na fan dafa nekk Sénégal bi ay jaar am na dañ dëkk bu def fekk fa ay tànk dëkk leen ko def seen jaar ñooñu leen seen jaar te ñoom ñoom suñu ñuy exploité xaalis bi dina daal ñuy dina daal dañ leen di jàng di leen yàq mu nekk ci yoonu islam loolu mooy jëriñ seen tey jëlee dañu ko def ay mbir ay mbir mooy jëlee ay kàkk ay ji daal ak fekk na mu mus Misi ka taw. waaye ba leen jàppale yi di jàll bañ koy taw da ngay wax jëriñ jëlee di ko li ñu def société bi mu rëy day jàpp ni fa bëri na xam nga li ñuy wax Sénégal yëpp boo ko tuddee damay wax na am na xam ne mag yi wax toujours dama koy wax seen maam yi boo ko rëy Sénégal seen sët nekk bi tey dañuy ndax famille boo xam ne maam yi da doon fóot di raay ko fi jaar dañuy ak toit bi ba toit bi ko ba def raay foo daan wax lànk ni gis raay xam nga ko jënd jur ñëw nekk sa kàddu ci ñu lay toit doom yoon ba koy famille loolu moo tax baax loolu moo tax ak biraay ak sii donc loolu la jëlee yooyu nag seen doom suñu doom daal di seen bàyyi ko def ci ay sëñ am di ci la waaw bi sa maam doon xeex mu dem dañu di ko xeex dañu di ko jàppale di laaj talaat Sénégal yi di toroxal ko doomu Sénégal yi yow comme sa baay loolu la ko tudd ak sa loolu ma ne saa bi noonu daal ba léegi ñu boole ñu soxla sa ay daara rek di seen daara rek
ay jàngal alxuraan nga def ay ñu bari alal bu ñu bariwul alal ay bon lañu def loolu nag daal di tamit ko am ci la sant yàlla moo jot lépp tey xamoo loolu dem ko damay wax ni asal fu wala mbàkk moo la gisee ngay dem ci état bi ngeen ñaan bi la wala oto wala kër wala passeport bi ak dama lay xeex li ma lay xeexee mooy yow mën nga nu état bi mënul parce que nit ñi naan nii mu tabax ci xaalis mu ne bu ko état bi bëggoon tabax il faut mu dem banque mondiale wala FMI wala mu ci àgg université bu rëy bi ñu def ci Touba tam xaalis mu ne daañu ko tabax su ko état bi bëggoon tabax il faut mu yalwaane xaalis daal avion commandement Sénégal ci xaalis waaw murid comme mën nañu yokk état bi lu tax benn xale dem di état bi ñaan lu xam ni moom fi mu bokk mën nañu mënul kooku noonu man naw na maam naw naa bàyyi waaye moom naw moom li tax ma sañ koo ñàkk naw parce que damaa yem moom cosaan nampandoo moom fu benn ren jëm fa ñu jàngee namp bu baax te cosaan bëgg a dundal loolu gis ko moom bëgg a yàq loolu ak lu mën a sant daanaka ko dindi du woon sa ceeb waroon ngaa defalee neneen yow man kat sa mbokk doomu daara la te oto fi nee nañ sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey la def man sa doomu ndey laa la jàppe mën naa laa def sëriñ mën naa laa jiital lépp na fas ci am ku jiit am ku doom ci moom dàq ma loolu waaye loolu jiital nit nag def comme imaamu jàkk gën dañ ko jiital def sàpp yi jóg ci ginnaawam topp ko te ku uutee moom sëriñ bi yàqu waaye bu juumee dañ naan ko subhanallah su fekkee ne amuñu fayda ku ñu jiite boo juumee ñu la subhanallah kon duñu sax duñu sàmm li ñu sàmm li ñu war a juróom mooy ñu fexe ba Sénégal kii ñu bokk ñibbi bokk ñibbi gën mooy ñu bokk ci ñi fi ëpp njariñ ñi fi ëpp njariñ mooy fexe ba jariñ sa bopp yow li tax nit ñi nekk nit ñi nga def ko jàng xam ne bu la rawee njuumte am na ba jàngu sa njaboot jàng nit bu jàngul yow nañ dem jàng ñu jàng na bu doon daara jàng alquran islam sama baat bi ñu baal ko dafa dee tay sëñ bi la boo fekkee ba jàng sa xale jàng ku sant sàmm ku ne loo jàngal sa doom jàngalu ko alquran war la alquran jàng leen alquran ngeen am ba pare doog am leneen jàng alquran ba pare doog a jël xale yi jàng tubaab jàng lu mu doon baax jàng lu mu waaye na jàng alquran ba pare dem jàng leneen la ñuy jàng mais jàng ba muy jàng alquran leneen tamit nañ ko jàngal mooy kër ngor nañ ko jàngal jub nañ ko jàngal bu mu jaay ngor bu mu jaay lu mën a xew islam ba pare lu mën a xew dëgg njub ba pare maam ba pare boo doon dee sax yàlla santaane day koy fu mu yem nekk loolu laa doon xamul bu heure bi doon vocabulaire ku sàmm sàmm doon waaw kon de sàmm ko ñu gis da nga yaakaar nañu xeeb seen bopp ndax dañu tuuti dañu tuutal seen bopp dañu woy docteur Samb loolu daje moom ki am na doctorat loolu daje bu bañ am na ko du ko wane ko manifesté wu doo ko xam di jëgal réew mu jàng université mën la jàngee il faut la doon du ko wane sàmm boo dem pourtant am na ñeneen ñoo xam jàng doon naa ne da nga dégg fu ne ñu lay jàng ci seen bopp ñu am doctorat la ku sant sàmm nag loolu boo ko say bokkay yaru ba tëdd ci suuf nga jaar ci kaw waaye boo ko bëggee yàq mu ba nga daan kooku la sant sax di tekk te fees del yaru te kenn du ko yàq ak fu mu mën a dem ki mu mën a toogal ak koo mën a doon ku la mën a ji dana ñëw ànd ak yow jox la ci ba mu mat sëkk boo defee lu mu ñu soo suñu mënul wax wala boo xam ne déggoo mu dem ci kenn mosul gis ko daal sant sàmm bu ñàkk doon mosul kenn mosul boo ko gisee sant sàmm soo dafa rax am na yeneen maam bu ko kenn loolu ñàkk fay ñu faral leen bokk sànni càmmi lu sàngal xale ya xaw ma ku jox sénégal waxuma naan sàngal waxuma trop xaw ma ku jox sénégal xëy na sénégal ñoom ay jàng ñu ci ëpp xëy na ñoom bañ ko yóbbu sax ëpp na nag amee waaye dama lay wax ni rek mooy ak sàmm am na
sàmm boobu nag du ci ñoom ci luñ nàmp ci luñ doon la loolu la yaakaar ne moo nekk loolu la yaakaar ne moo nekk Thiam Gële loolu la yaakaar ne moo nekk Colobane loolu la yaakaar ne moo nekk sàmm yi nekk Touba yi nekk fépp dafa daje ay sàmm yu dëkk ay sàmm yoo xam séeréer ay sàmm yoo xam séeréer yi danaa bëgg ñu def effort xamante ñoom ñi dëkk bi mu yor Sambé yooyu wetu Jaaree ba Sambé dëkk bi noonu Sambé ñoom Samb lañ Samb séeréer yi ba may waxtaan ak ma ne yéen lan mooy li ngeen gën a bàkkee ñu xam ngeen ko ñu lay ñu ko boy kuy war daal moo gën si moom man leen luy fekk yéen ñu bëri ma jox seen yoon sa carte jeex moo liggéey ñoom ay séeréer lañ ay jàddoo la jàppe seen bopp jàmbur ñu jàppe seen bopp waaye xoolal baat bi ñu mënee baat boobu mooy mu ñaan ci sama des al at amaana ñu ne baat boobu lu ñëpp ñi ku nekkul ci yow sa doo sàmm kon ñooñu suñu bokk la ci li ma yëg ci sàmbeen ci ma bokk ci li ma yëg ci sàmbeen ji ngeen ko waxee te yaakaar naa ni benn rek ci benn ñu daan dumbaana ci ko yi buñ dajee rek buñ solee daje ñoom ñëpp di ay doomu daara di doomu alquran kon loolu rek ñu fonk ko mooy suñu mooy cosaan loolu laa bëggoon a commencé jox bokk yi ñu xam ni lu mën a am buñ féetee alquran ginnaaw rek ñun suñu bopp ñoo def ndax ñoo ñëw waaye sàmbeen waajal ni sàmbeen neen alquran ñëwaat neen ngor ñëwaat na neen jub ñëwaat na neen dëgg ak jom ñëwaat na yàlla yàlla barkeel ginnaaw bu ñu jógee ci moom ñu ñëw rek ci mbokk mu naan alxaaji Cheikh Samb nga xam ne moo fekkoog moom nii Cheikh moom it moo fas yéene jël kàddu waaye Cheikh moom mu ngi juddoo dëkk bu naan Killa ba nekk ci côté Daara Jolof la juddoo Killa Daara yàlla dogal Cheikh mii toog war a jël kàddu mu ngi jàngee alquran dëkk bu naan Thiamène yàlla dimbale ko mu jóge foofu ñëw fii Dakar école Tafsir Ahmad Ba fa la defee marhala ibtidaa'iyam wa hakaza i'daadiyya wa sanawiyya bi mu sottalee foofu ci la laxas nag dem bilaadul arab wala dem dëkk bu ñu naan Soudan réew bu ñu naan Soudan ak maîtrise wa hakaza moom it doctorat moom Cheikh mi toog borom baax na weex nii kon kooku moom tamit ci famille bi la bokk surtout Lamine Jëmb la Lamine Jëmb doom la ci Sayer Gom Ibrahima Abdourahmane mooy bàyyi Abdourahmane yamal koy moo ko jur yamal koy ma jigéen boo ko toppee day dem ba Alburi koy ma jigéen ba ñu dajee Alburi ci wàllu yaay document boobu yàlla dogal na am nañu ko kon waa Cambé am na côté boo xam ne seen wàllu yaay ñoo dajee Alburi yamal koy ma jigéen ma jur Alburi bu mag ma jur bi dem benn ñoom jur Alburi boo toppee sunu maam silsila dina def ba yamal koy ma jigéen moomu dégg nga moo jur sunu maam mi nga xam ne moo jur Abdourahmane dañu ko doon wax Abdou Mouy kon sëñ Lamine Jëmb gi nii xam naa ne maam Lamine Jëmb def na ci Cambérène loo xam ni doy na sëkk rek ñu ni royukaay la woon waaye mbégte la woon ci Cambérène yow dogal na muy dëkk bu naan nekk waaye buñu la dëkkoon dafa delluwaat nekk ci ay maam wala nekkoon ba jeexal dund kon ñu jox Cheikh rek incha allah moom tamit mu indi li ñu war a indi ci diiru bay ne comme ni ko Cheikh defee Modou yaa ngi seen mbir mi mu wàcc bismillah rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala akramil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ومن سلك طريقه الى يوم الدين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته mbokk yi
waaye nag di commencé ci sant yàlla borom subhanahu wa taala yàlla bu koy sant dafa ne dafa xéewal bu réer bu doon xool ci niveau bi ñuy wax mooy dafa ñoo boole ñii ay mbokk ay maam waaye mu defaan ñu bokk benn diine teg am lu tey wut mu ko ëpp di sant suñu kilifa yi fi nekk yëpp di papa ñu fi di sant suñu doomu baay waaye di sant Ablaye Sam mi nga xam ne tey moom ay tur bi tey waaye itam di sant suñu mbokk mi suñu doomu baay muy Oustaz Ahmed Loum Sam nga xam ne tey li mu wax rek daanaka mënoon nañ cee wax na léegi waaye itam di sant suñu mbokk ma lee muy docteur Babacar Diop moom yaayam ci ñun la bokk Cambérène la waaye moom itam jóge di mu sant teewul ci biir Cambérène la bokk kon nag ñu ngi koy sant moom itam borom xam-xam bu mag a mag mi ngi bokk ñu ñu jàngale fële ci jigéen ñi nga xam ne tey ñi ngi joxe seen doole di teral seen i gan waaye itam di sant organisateurs yi nga xam ne tey macha allah ñu ngi organisé mbir mu mel nii kon nag lii suñu doomu bay wax muy Mamadou Lamine Samb daanaka maa ngi bokk ci sëtu ma nekk sëtu Lamine Jëmbu Samb xam naa ne tey am na ñu ma gën a xam tey man sama bopp tey ndax sama maam Jama Samb mi ngi jóge Fata Saara Lam Jama Samb moomu moom la Lamine Jëmbu Samb yore woon suñu maam xam naa ne moo doon Sayar Samb Lamine Jëmbu Samb kon mi ngi jóge ci Sayar Samb tey xam naa tey loolu dama koy bàyyi tey nga xam ne ñoo suñu kilifa tey ñu gën koo leeral kon samay wàllu baay mi ngi jóge fale nege jëm buudi alhamdulilah ni ma demee buudi ni sama doomu baay bi gaañu woon xamante naag samay doomu baay yu bëree bëri fekk fi sama baay Ibra Samb am na sama baay fii di Samb aussi mi ngi fi nuyu naa ko yàlla guddal fanam kon sama papa Lamine Jëmbu Samb jur ku ñuy wax Abdou Jama Samb Abdou Jama Samb rakk muy Sëñ Samb aussi mi ngi jóge ci Lamine Jëmbu Samb sama papa topp ci Sëñ Samb boobu muy Ibra Samb man mooy sama papa Ibra Jama lañ koy wax kon famille Cambérène def naa ku ci wax rek comme li ci Ahmed Loum doon wax muy famille bu jàmbaare sama maam Lamine Jëmbu mu tey bu may wax histoire am dafay nekk histoire bu noble bu réeré fit gaag jàmbaar gaag bëri jom ak ngóor la kon nag famille Samb yëpp noonu la ñu mel comme ni ko doon wax kon sama wàllu yaay ñoom ñoo bokk fële Jolof tey li ma bëgg a wax rek mooy bennoo naa ci wax bennoo ndax suñu amee famille bu toll nii tey ay kilifa rek nekk ñoo xam ne ñu am na histoire bu réeré suñuy maam bàyyi fi seen i baaraam bàyyi fi ay rëdd yu am solo tey kon tey loolu tey war nañ koo dekkal te dekkal bu ñu nekk lu may ni bennoo ñi delloowaat buur ko fa mu jóge woon ndax su fekkee dañoo tasaaroo du ñu dajale suñu bopp jéem a xamante jéem a miinante waat jéem a jàngaat suñuy histoire maam jéem a xam fi suñu maam doon teg seen tànk su ko defee loolu ñu bay wàcce xel defe naa ne kon danañu wàcc suñu ànd
te nee nañ ku wàcc sa ànd woo dem fekk ca borom te loolu nag waruñoo dal ba tax na kon yàlla borom bi subhanahu wa taala suñ doon xoolee buñ doon delluwaat ci alquran di xool am important bi nga xam ne moom la bennoo am yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koo boole li ñuy wax am jom fonk sa culture muy l'islam ndax d'accord na jàmbe yëpp macha allah borom diine lañ woon borom pas-pas lañ woon ay sëriñ lañ woon te kon bennoo bi ak mbokkoo bi pour mu am solo dañ koy lal ci kaw diine su boobaa dafay daal di am maanaam ndax bu dul loolu rek mbooleem tey askan woo gis rek am na ndémb ñu ngi bennoo tey bu ñu demoo tey ci Union européenne tey wala Union africaine tey wala tey ñu xool tey association yi gën a am solo tey ci monde bi wala Nations Unies wala leneen ak leneen ñoom ñëpp ñu ngi bennoo waaye su fekkee bennoo boobu diine nekk ko rek dafay daal di ñàkk solo maanaam dafay daal di des mbokk nag baax na waaw mbokk baax na mbokk deret moom lay taxaw waaye suñu amee mbokk deret ba pare mbokk l'islam ñëwaat taxaw ca su boobaa mbokk googu ak benn googu dafay daal di am doom su boobaa ñun dañu daal di am démb bu am solo. mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd yàlla borom bi subhaanahu wa taala di wax ne way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi lenn ci ñoom ñoo gën a méngoo bi leneen waaw maanaam ki gëm yàlla yow mi gëm yàlla ak keneen kii gëm yàlla ki gëm yàlla moo gën a am doole méngoo gi waaw xoolal méngoo googu nag su fekkee dafa jóge ci askan ñu bokk maam bokk démb waaye nag ñu doolee waat ci lislaam nag su boobaa mbir mi mbokk yi dafay daal di nekk lu am solo ndax loolu nag mooy objectif bu l'islam ndax l'islam dafa ñëw fekk adduna bi yëpp teqali ko tasaaroo def ay pàcc détail ndax yéen ñëpp jàng ngeen loolu dem Perse yi dugal dem tey ci Romains yi am nañu dugg dem tey ci barbares yi ñu bëri dugg nañu ñëw Afrique l'islam di tasaaroo di dem fi gën a collé ci Asie waaye ci dugg fi gën a xóot ci Europe tey waaye ci ñëw ba Afrique gi l'islam boobu ñun ñëpp nag mu nekk suñu baay ak suñu yaay tey benn lañu tey loolu l'islam rek moom moo ko mën ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala daf na yonent bi yónni mu lu may ci mbooleem nit ñëpp kon nag ñun tey askanu Càmbeen bu ñu demee tey bay woote waat pour ñu daje waat jàngat suñu démb jàngat suñu maam waaye nekkaat ay julli teg ci dama ne kon ñu ngi li borom bi subhanahu wa taala di digle ndax doxam mbokk tey amul tey lu ko gën a faratu tey ci islam doo am solo doxam mbokk ndax ak mbokk ba yàlla borom bi subhanahu wa taala bindee aw askan muy rahim tey dafa jooy ndax li doon ji mooy lan mooy ñu dagg ko yàlla borom bi subhanahu wa taala ko wàccal soo demee ku la dagg si man dana ko dagg kon mbokk googu tey nga xam ne tey dafay jóge ci wàllu deret wàllu diine lalaat ko dama ne mbokk diine di kon lu jar sàmm la ci yu mel nii tey moom moo koy sàmm daje yu mel nii di wax di daje di bokk moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax na wa anna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun yàlla borom bi subhanahu wa taala bi ñu wax na da ngeen xam ne lii ne mooy seen xeet benn xeet la mooy xeet l'islam mu ne man maay seen borom di ñemul sa xeet wu nekk benn maay seen borom na yem ma jaamu borom subhanahu wa taala nee na jaamu ma kon jaamu boobu te ragal yàlla borom subhanahu wa taala lay lal yàlla borom bi subhanahu wa taala di waxaat benn aaya yaa ayyuhan naas gis nga di wax booloo bi mu amee solo yàlla du wax ak doomu aadama yi ñaari jumtukaay lay jëfandikoo ñaar mu ne yaa ayyuhan naas wala mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu yaa ayyuhan naas
wala yaa ayyuha alladina amanu yàlla borom subhanahu wa taala buy wax ak doomu aadama yi mbooloo lay jëfandikoo bu jëfandikoo kenn kon moo lay wax na benn lu am solo la moo tax fii mu ne yaa ayyuha naas fii waxu na jullit yëpp mais àdduna bi yëpp lay wax mu ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax ne yéen nit ñi ku gëm yàlla ku gëmul yàlla lan la bëgg a wax mu ne man yàlla maa leen bind ci diggante góor ak jigéen muy Adama ak Awa muy nit di mala di bàyyi ma yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala lu nekk mu bind ci ñaar ñuy denc même ngelaw lii di naaw sax dafa am góor ak jigéen inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban dama leen a def diggante góor ak jigéen ci la famille jóge famille bu gàtt bu tuuti bii tey ñu gis nga xam ne mooy yaay ak papa ak seen doom muy law famille bu wuti law di dem ba mu yàgg mu ne soow nekk benn population bu wuti jokk ci seen biir moo nekk ci biir càmbeen yi moo nekk ci yeneen famille ndax ci biir càmbeen ay famille yi dajaloo daal di nekk tey li ñuy wax benn saabu population boo xam ne bi bu yaatu la tey comme ni ñu ko doon wax bàyyi nekk ak ay giir ngeen nekk ay mbooloo ak ay giir li taarafu ngir ngeen mën a xamante bu baax xamante boo xam ne dañuy départ kenn ku ci nekk xam sa morom fan la jóge ci askan fan la jóge sa askan ndax moo tax yàlla borom subhanahu wa taala bëgg fi ñun ñii dencante ndax dencante boobu mooy tax doomu aadama yi des fi ci yonent bi doon ñu ci soññi na man dama bëgg ëllëg ma ëppanteeg yéen aw xeet te loolu ci way dencante la jóge bu amul dencante rek kenn ku nekk ci ñun dana xool moromam sëkk ndax ñun dañoo nite yàlla borom bi subhanahu wa taala dañoo bindal ay xel moo tax kon ci biir départ ci famille bi kenn ku ci nekk xam sa morom fa mu jóge fa mu bokk ci biir askan wi waaye itam ci biir mbooloo kenn ku ci nekk xam sa morom kan mooy maam ci biir xamante boobu ci la ñu mën a jëriñoo ci la ñu mën a dimbalante kenn ku ci nekk dimbale sa morom ca lam ko tane ndax loolu mooy booloo am njëkk waaye nag loolu lépp yàlla borom bi subhanahu wa taala taxu koo jóg li ko tax a jóg mooy inna akramakum indallahi atqaakum mu ne waaye nag ki gën ci yéen ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla moom la oustaz Lamine Ahmed lu mu doon wax léegi kon diine boobu lu am solo la te xam na ne askanu Càmbeen ay nit diine lañ kilifa yi diine lañ ay jàngalekat lañ jàngalekat alquran lañ kon loolu dafay daal di am solo kon moo ko jëlee moo tax bu ñu delloo ci booloo boobu rek du ma ci sori ndax xam naa waxtu waa ngi dem dafa am solo lool ci dundu doomu aadama ndax yàlla daa bëgg ñu wéetal ko moom yàlla daa bëgg ñu wéetal ko ndax moom kenn la wéetal boobu ñuy wéetal yàlla nag moom la bëgg bennoo gi ñuy bennoo yàlla nekk kenn moom la bëgg mu nekk si ñun ñi doole dafa am benn góor boo xam ne diñ ne bay génn àdduna dafa woo ay doom kenn ku ci nekk mu jox la benn bant na la damm ko nga bës mu damm ñoom ñëpp kenn ku ci nekk damm benn bant mu daal di jëlaat ay bant yu bëri nga xam ne ay bant yu bokkul mu boole ko mu nekk aw say mun a damm leen ko ku bës doo man dara ku bës doo man dara mu ne leen gis ngeen ba bant yi teqale ko bant bu ci nekk bant ba see def na li damm waaye gis ngeen ba ngeen boolee bant yëpp mu nekk benn say kenn ci yéen mënu ko dam mu ne ëllëg nag su ngeen nekkee benn say ngeen ànd booloo di jàppalante kenn mënu leen dara kon loolu nan ko xam boo ko bind dañuy nettali histoire bu yéene ci ay rab dañ ko jaarale ñu maanaam ñu nekk ci yoo xam nañ mooy dafa amoon benn
yëkk wu ñuul bu am doole ak yëkk wu weex ak yëkk wu ko ñoom ñëpp ñu ànd di dund waaye gaynde am na ci ñoom bëgg-bëgg am na fu mu leen bëgg a jaar te mënu cee jaamaarloo mënut a jaamaarloo ñoom mu dem di def ay pexe pour tàqale leen pour mën a am ci ñoom li ñu bëgg nan la gaynde def dafa ñëw gis yëkk wu xonq ak wu weex na leen damaa bëgg waxtaan ak yéen ndax comme que man ak yéen ñoo bokk àll bi di dund da ngeen xam ne yëkk wu ñuul ni danger ci suñu biir ñu ne ko lan mooy danger bi mu ne leen bu leer gi leeree ba nga xam ne leer bi mën ca Badar ñuulaayu fu mu toll ngay xool ñuulaayu ci biir leer su ko defee rëbbkat yëpp mën na ñoo wutul si ci ñun su boobaa mën na ñëw faagaagal kon li ma leen di dénk bàyyi leen ma lekk ko bu ko defee man ak yéen ñaar ñu def ci suñu àll di yaatal yu mel ne ko dañuy wax de pourtant dëgg ñuy seetaan gaynde lekk ko gaynde ko ba mu ko lekkee ba pare ah ma ngay sotawaat pour xool nu mu tollantee keneen ci ñaar yi des mu daal di ñëw ci yëkk wu xonq naka yëpp man daal xam naa daal ba léegi problème bi ñu fi des ndax gis naa ne yëkk wu weex ni ba léegi danger la ci man ak yow ndax moom dafa weex te bés bu leer bi demee ba nga xam ne Badar amutu bi lëndëm moo fi des bu ñuul kukk te lu weex bu nekkee ci lëndëm foo toll di ko seen te kon ba tey rëbb kay mën nañoo ñëw faak kon da ngeen may bàyyi yow rek nga seetaan man ak moom su ko defee ma lekk yi ku ñuul woowu su ko defee man ak yow nag nga daal di mu bàyyi ko mu fàdd ko mu lekk ah gay na nag léegi nag man maay buur bi léegi desul man ak lu may yëkk bu xonk benn bés mu daal di ñëw wutal si ko di dox ñu ko neexee di kontaan dégg loolu mu ñëw na ko yore yaa des yëkk wu xonk na ko bàyyi mu tuuti ma wayal la way ma lan la ca def mu ne ukiltu yow na ukila sawrul ak suut mu ne ndeke man lekk nañ ma jour ba ñu lekk yëpp wu ñuul ndeke foofu lañ ma lekk fi ñuul gisal mbokk jigéen ñi gay ni daal di koy faagaagal ñoom ñëpp ñu jeex te ñoom ñëpp ñoo àndoon am doole ngay bëgg kon nag lii mooy mbooloo kon mbooloo mi tey li ñuy ñaan ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy yàlla gën a tàppe suñu xol ñun ñëpp ñu ànd l'islam nag loolu la ñuy digle moo tax yii kon bu ñu ko defee ci aada ci wàllu cadre diine la duggaat ci cadre diine la duggaat ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala gis nga wàcciwul ñaari alquran benn alquran la am jullit yëpp bokk alquran bu mu bennee la jullit yëpp foo mën di dem nga dem Makka nga dem Sénégal nga dem Indonésie nga dem Europe foo mën di dem alquran bu mu la ñuy jàng yàlla benn la wàññi ci julli gis nga bañ na ko bu ngay def mbooloo yàlla borom bi subhanahu wa taala ne war ko maaraate yi su ngeen di julli dem leen ngeen ànd ak way julli yi ndax julli gi nekk benn mbooloo moo tax ñu defar jàkk yi ñun ñëpp di ko daj su koñ nekk benn gis nga yàlla borom bi subhanahu wa taala benn rek la bëgg ci gis nga bu ñuy alimentaire congrès international la bu ñu dem Safa Marwa mbooloo la ñuy nekk lépp lu ñuy def dañ koy def mooy ci l'islam kon nga xam ne kon l'islam objectif mooy dajale doomu adama kon ñun suñ demee nag bay boolewaat mbokk bi di delluwaat suñu démb kon ñun suñu l'islam jigle lu am solo la kon mbokk jullit yi suñu xibla benn xibla la amul ñaar ñun ñëpp bu ñuy jublu nii la ñuy jublu kon moo lay wax ne kon benn lu am solo la nañ sax bu baax moo tax yàlla borom subhanahu wa taala ci biir fonk mbooloo fonk bennoo mu ne yaa ayyuhal lazina amanu idaa nuudiya lis-salaati comme ni ma ko waxoon ci julli idaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillah fas'aw mbooloo la
suñu noddee yéen ñëpp dem leen lan la ñu teg wa aqimu salaata wa atu zakat gis nga basiru fil ard su julli jeexee ñun ñëpp nañu tasaaroo dem mu ci xéewal borom bi subhanahu wa taala kon lii ci gàttal moom laa doon wax ci wàllu bennoo ci biir mbokkoo ni mu amee solo waaye nag am na ay poñ yi muy tudd du ma dem ci di ko détaillé dafay tax dafay yéwénal ak bennoo mën a sax yàgg bi si njëkk mooy suura li ñuy wax diisoo te man lii jàpp naa ne diisoo ay mbokk bu ñu àndee dañuy diisoo lépp lu ñuy jóg di ko xalaat di ko wax di ko def lu ñuy diisoo ci seen ba déggoo ba am yoon bu koy jëfandikoo moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala walladina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura baynahum seen mbir yëpp dañ koy diisoo ci seen mbir bañ waral suñu borom moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin yàlla mbooloo la waxante si na ay yéen nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ragal leen yàlla waaye nag na ngeen ànd ak way wax këtu dëgg ndax dëgg rek moom mooy defar mbooloo mooy defar aw xeet mooy boole kon dëggandoo rafetal dëgg soo fekkee diggante bu yàqu defar su yàqu ci ay wax defaral ci wax su yàqu ci alal defaral ci alal su yàqu ci mbokk nekk ni mbokk ni mu mel moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala ne wa in taifataani min al muslimin iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah kon loolu mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala ne su fekkee dafa am ñaari kuréel ci biir yoo xam ne dañuy xeex déggoowul su boobaa nan leen yëwénal seen diggante nañu yëwénal seen diggante su fekkee kenn ci ñoom dafa wew su boobaa nañu xeex ak ka nga xam ne nangu wut a yëwénal xeex bi rek mën naa nekk ci façon yu bëree bëri mën naa nekk ci wax ko moom dëgg mën naa nekk ci jaar ak ci yeneen point yoo xam ne ni macha allah danañu dem ba jàmm ji dem si waat kon lii daal ci gàttal mooy kon ñu xam ne famille Thiambène tey kenn ku ci nekk ci ñun ak ñi takk ci famille Thiambène génn ci biir war nañu gën a xër organiser wax suñu bopp jàngataat suñu démb jàngataat suñuy maam nu doon dundee bu baax a baax gën koo xam ndax tey problème bi ñu am dañu am crise morale crise valeur boo xam ne ñu ngi koy dund ndax xale yi tey xamutuñ démb xale yi tey xamatuñ seen maam xamuñu suñu maam lu doon dundee muy ci wàllu jigéen ñi muy ci wàllu góor ñi suñu xoolee tey jigéen ñi tey ñi ñuy sëy bokk tëg nu suñu yaay doon sëy suñu xoolee tey xale yu góor yi tey ni ñuy doxale xale yu ndaw yi ni ñuy doxale ak ni ñuy bëgg a dundee bokk tëg nu suñu maam doon dundee te ab développement baax na avancement baax na waaye lu mu avancé war ko dem ci ay valeur ñun nekk ñu ay tubaab ñun nekk ñu ay naar ay sénégalais la ci biir ñun dañoo am démb dañoo am nu doon dunde ñu am suñuy kilifa diine yoo xam ñu ngi woon fii am nu doon dund ci seen biir am ay kilifa aada am nu doon dunde loolu war nañ koo gën a gëstu bu baax politique yi tas suñu famille yëpp politique tas ko yàqu ko nga gis ñoo xam ne fan bu jege ci seen biir politique bu saarale politique wàllu àdduna wàllu alal loolu war nañoo delluwaat di waxtaane suñu askan ba jéem a defaraat yàqu-yàqu yooyu te dara du ko defar lu may delluwaat xamante ni du suñu biir xam ñan ñooy suñu maam nan la ñuy bokkee xamal lan mooy suñu diine suñu maam nan la doon dund seen diine dama ne loolu suñ ko xamee lu bëri bëri dañuy defar waat dañuy dunduwaat ak dal dañuy dundaat ci nekkee boo xam ne mu ngi jiital ci ñun ndax ñun kat bu ñuy seetee te suñu bopp ñu ngi jëm ci ay musiba yoo xam ne bu ñu xoolaat suñu bopp danañu dem ba nga xam ne li daloon xeet yi ñuy jiitu li daloon dëkk yi ñu wër tey man naa ñëw suñu te loolu ñaanuñu ko yàlla borom bi subhanahu wa taala kon lii daal laa bëggoon a participer di ci des sax ma bàyyi ko mbokk yi fi nekk su ko defee ñu mën koo yaatal bu baax am naa mbégte tey dama fekk
fekkee lii de sax sama doomu baay tey Mamadou Lamine ak mu nit yoon ñëpp wax dëgg yàlla ak samay papa yi nekk ñëpp maa ngi leen di sant wallaahi kontaan naa ndax heure bii de maa ngi woon Jolof maa ngi yoon Jolof di ñëw ndax temps yëpp maa ngi woon di ñëw bitim réew ma ñëw dem Jolof Jolof xam naa fa tey semaine doon seeti maire bi demaale suñu jàng ndaama yooyu maa ngi ñëw ba ma ko waxee laa ne incha allah danaa ñëw ndax dama bëggoon a toog bu la diis ma ne lii tey du ma ko raté ndax doon naa ko dégg bu baax ba gisee ñëw nu ma cee ñëw kon maa ngi sant ñi nga xam ne moo waral tey ginnaaw yàlla borom subhanahu wa taala ma teew yi am naa mbégte wax dëgg yàlla tey xam naa tey bokk lan lay jëriñ xam naa tey fi ma gën a bokk xam naa tey ñan ñooy càmbee ban fulla la ñu am dama yàlla yokk yoon yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dafa mbokk gaar bu déwénee léegi ci jotaay bi muy Cheikh Dia di tëdd Alaaji Daw bu ma la te ko mit ñaari tànk la fi ñëwee benn bi tëdd Alaaji Daw di jabar li ñu def ndeyam moo waral mu ñëw ndax sama maam di saa sàmm mu ñu Faamata Sàmm Faamata Sàmm mu yëkkati ko jox Alaaji Lamin Dia taw Alaaji Daw mu am te Malick Dia ak Yacine Dia Yacine Dia moo jur Cheikh Dia ak Seytaane Dia Cheikh Salick di toog moom ci mbooloo mi kon loolu rek laa ne leen ma jottali leen ko ci bu fekkee dara bi mën nañ ko ci jox mu nuyu mbooloo ngeen wàññi wax ci tuuti programme bi yéen a koy perturbé yéen ci ginnaaw ngeen dimbale ñu tuuti jërëjëf lii rek lañ doon xaar ci ñoom ci gàttal rek ñu ngi sant sunu mbokk bu baax mi muy Cheikh Ahmed Tidiane Dia ak mbokkam mi mu ànd ak di Cheikh Mouhamadou Moustapha waaw wàññi leen wax ci tuuti waaye ànd ak mbokkam bu baax mi ñu leen di dalal marhaban bi comment ahlan wa sahlan ci seen barab la seen place la kontaan nañ ko kàlla gi Cheikh comme ni ñu ko waxee xanaa ni rek la doon xaar te gis nañ ko xam nga ittihaad dafa am solo comme ni ñu ko doon waxee benn kii bu ndaw rek waaja bi mu ànd ak papaam gis ponkal moo xam ne si kii ba doon sax dana ko papa kii def naa moo ëpp doole ci àdduna papa ji ne ko am na ku ëpp doole mu ne ko kan am na ko ndaw sumu nopp moo ëpp doole fu mu ko fekk ma am fu mu naan mu ne xanaa ko ndaw suma nopp moo ëpp doole ci àddina mu ne ko déedéet doom ji jooy ko ëpp doole bu doom ji jooyee rek mu tàgg si mu ne ah kon de doom ji jooy xanaa moo ëpp doole ci àddina mu ne ko déedéet nelaw ko ëpp doole fu ko nelaw fekk somb ko daan mu ne ko xanaa kon nelaw moo ëpp doole ci àdduna ko déedéet soxla bu tëdd ba faju moo ëpp doole nelaw kenn du ko am di ko nelawaat mu ne ko kon de wala mbir yem nag soxla bu tëdd ba faju moom moo ëpp doole mu ne ko déedéet bokk yi booloo ànd ñoo ko ëpp doole luñ somb daan luñ soobu yàlla jiital leen ci ñu daan ko kon bu ñu booloo incha allah lu ñu somb daan ko macha allah rahima aji dum ñi ngi sant ci li nga génn Cheikh wax ak daal ñu dugg ci sànq bu tey bi muy Modou xam naa incha allah sëriñ Cheikh bu ñu paree rek incha allah rabbi ñu jox la nga sànni ci kàddu ñaar rek moo ñu dese pour ñu njëkkanteeg temps bi bu ñu paree ci ñoom ñaar xaj ma yor sànni li ñu sànni jox balaa waxtu bee jël kii duñu ko présenté kenn la ci famille bi jëntil majhul la li ñu liggéey ci famille bi macha allah yàlla yàlla guddal fanam yàlla yàlla barkeel alquran lay jàngale doy na ci présentation rek xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu kooku Seydil Bachar moo ko wax kon yéen a ngoog moo doo ngoog ci wàllu bokk kon bismillah نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi nuyu te di leen ziara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jégal di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci borom bi nga xam ne moo ñu bind te bi ñu bindee def ñu nekk nit
moom wax ci alquran ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat mu ne man maa bind doomu aadama waaye maa gënal lépp doomu aadama lépp mu bind doomu aadama moo ma ko gënal. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye gannaaw bi ñu boolee ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu def ñi bokk di ay jullit ndaxte nit mën naa bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo def ci diine woo beneen diine bu di islam waaye mu def ñi bokk ci diine islam waaye bu ñu defee ñu bokk ci diine islam it ñu mënoon a daje beneen daje boo xam ne yàlla du ko gërëm parce que jullit ñi ngi daje di daje beneen daje boo xam ne islam du ko gërëm waaye mu dajale ñu ngir ñi xeeñee ko suñu mbokk te borom subhanahu wa taala moo bind mbokk te bim bindee mbokk def na ko anzil yaa rahim mbokk wàccal waaye mbokk dafa jooy dina mbokk wàccal rek mbokk dafa jooy suñu borom subhanahu wa taala laaj ko ne ko looy jooy yow mbokk boo ko nekkal xawmal xatiyaati ragal gu ma dagg moo ma tax di jooy yàlla ne ko ndax da nga kontaan ci képp ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk ko ba yamal xiyaam boo ko ne ko balaa subhanahu wa taala ne ko anzil kon bokk wàccal képp ku la jokk dinaa ko jokk ba yamal xiyaam waaye képp ku la dagg dinaa ko dagg ba yamal xiyaam kon bokk moomu nekk lu am solo kon nekk nit dina kawe ci mbokk mu kawe waaye nit dina suufe ci mbokk mu suufe kon ñu sant yàlla baax ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi daje macha allah ku dégg li ñu waxtaanee nga xam ne ay bokk yu baax lañ waaye ay bokk yu am xam-xam lañ waaye li ma gën a frappé ci li lu mu doon wax dafa am kàddu bu ma ci frappé loolu muy nit ci boppam dafa war a xam boo xamee ba noppi xam fan la bokk ba noppi mu am fulla am fayda képp ku muy topp bu juumee rek mu wax ko ne ko da ngaa juum loolu dafa am solo waaye topp nit toppam nga xam ne bu juumee xamoo ndax juum na bu juumul xamoo ndax juum na ndax juumul ndaxte imam bi li ko wax ne imam bu juumee dañ ko war a sabaat man mi sama baay Alaaji Baay Samb war ma jox sax exemple li ko tudd waaye sant yàlla la parce que baay bu baax soo ko amee da nga war a tiitaloo te ñun ñëpp bëgg a tiitaloo ndaxte sàmbeel la bokk dama nettali yàlla ko yàlla yërëm da nga damaa dem màkk bi ma nee màkk ma dugg ci jàkka ji ma toog mu ne bi ma toogee maa ngi den nekk benn naar ci sama côté càmmoñ ma toog tuuti benn naar ñëw ci sama côté ndeyjoor toog ñu commencé di jàmmoo alquran bi maanaam kii waxee aaya bi kii wax aaya ba di topp mu ne moom ñoom ñu seq ko mu nekk seen digg mu ne ñu commencé daal surtout Yunus bi ñu dalee di jàng kii waxee aaya bi kii tontu ko ci aaya bi ñii jàmm ba yàgg kii seetee ndeyjoor mu ne gàtt bi ñu gàggee mu ne man ma gàgg mu ne bi ma ko gàggante mu continue jàng ba kii moo féete mu ne kii moo féete càmm mooy gàtt mu ne ma gàggante ñu dem ba dugg suutu wër kii ñu boole gàtt daga mu ne ma gàggante mu ne surtout ni imam ñu ngi julli bi ñu sëmbalee ñoom ñaa ngi doon taxaw ci buntu bi di ko xaar bi ñu ñëwee rek ñu song ko tànn fa ko ne ko yow nekk sa der bi moo ñuul waaye da ngaa mën alxuraan waaw léegi nit ku ñuul dina mën a ne alxuraan kon loolu fierté la loolu sant yàlla la doomu aadama dafay am fulla ci boppam moo wax ne nit dina kawe ci bopp mu kawe waaye nit dina suufee ci bopp mu suufee gis nga Haaruna yéen yàlla Haaruna lan moo ko tax mu nekk yonent yéen yàlla Moussa moo tax Haaruna nekk yonent parce que bi ñu yónnee yéen yàlla Moussa dañ ko wax ne ko wajal lii da ko wax yàlla ne ko wajal lii wa sirran min aali Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiiran wa nashkuraka kasiiran innaka kunta binaa basiiran dafa wax yàlla ne ko comme nga mooy yonent waaye defal Haaruna yonent ñu ànd ñu naan ndax mu may dimbale ma koy dimbale mu may dëgëroo mu koy dëgëroo ñu lay sabaan lu bëri di la sant lu bëri. sallallahu alayhi wa sallam boo yow ci xilaf sa ti daañu baal mu ngi wax radiyallahu ta'ala anhu ma nga wax naan laqaa ibn Affan fi muqirata wa atiqan inda mura faarum qad bika ama ali bila sakkin qad yataya bi saybat al hamdi salam tay wal iman mu ne mi ngi bàyyi fekk ay saw masha Allah masha Allah
9 macha allah taala asir macha allah macha allah taala macha allah sant nañu yàlla bu baax macha allah di dalal kilifa gi Moustapha Ndaw macha allah dégg ko ñëpp xam macha allah yàlla dolli ko jàmm waaw gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee keroog bi mu ko waxee da ngay gàddaay bi mu gàddaay li mu njëkk a war xalaat mooy dem seeti Babacar bi ñu ñëwee ci Babacar def na ko uxruj bi man fi bay génneel ñu nekk si sa néeg bi pour ñu mën a diisoo ci man mbirum gàddaay baka shururan kaman fi sidali ci la Babacar jooy Abu Bakr Siddiq ci la jooy di jooy ba soxna Aysa man day man maa waaw nit ko am mbégte di jooy ba nga xam ne mi ngi mel ni pour am métti kon gis nga ne lii ko yónni di wax di nga mbokk ni ma am solo bi mu ñëwee rek dafa ko wax ne ko dama bëgg ñu ñaaroo ñun ñaar parce que boo amee secret bëgg ko waxtaan ak sa mbokk bu fekkee fekk nga fa ñu ne da ngay bëgg a ñaaru sa mbokk waaye kee xamal ko ne ko benn fañ moo fi nekk ñu daal ñaaroo kon mbokk nekk dafa am solo mais keroog bi nga xam ne bi nga yéen tamit Jibril ñu ne ko laa tas tamit ala firaatika bul fanaan ci sa laaj lu mu def Seydina Ali la waay dafa dem woy Seydina Ali ñëw waxtaan ak moom doo ko dénkaane ne ko tëddal ci sama lal bi sangoo li ma doon sangoo bu ba setee nga joxe dénkaane mu daal di génn ca guddi dem Seydina Ali fi naan ni bii boo bëggoon a dindi benn biir bi la soo moytuwul dafay far toj ba ma mokk kon noonu la jullit yi war a àndee nekk benn yàlla dimbale leen macha allah taala kon maanaam dañuy tënk foofu rek yemal suñu kàddu ndax ñi ngi nekk bari nañu ñu war a jël kàddu bëri nañ sax. asalaamaaleykum. ala hadihi al-usrati bi rijali al-mu'minina as-salihin yujahiduna fi llahi haqqa jihadihim wa la yaxafuna fi jihadihim lawmata laa'imin wala ghaflata xaafilin wa salaatu rabbi wa salaamuhu ala sayyidina muhammadin alladi anaara al-wujuud wa ala aalihi wa ashaabihi ذوي المزايا والكرم